Bonjour à tous. Nous sommes ici au niveau de la grande mosquée de Touba, après l'indigal du Khalif général de Mourides, demandant à tous nous dem julli sen kër. Nous sommes actuellement ndigal bi respecté nañ ko ñëpp sàmmonte nañ ak moom amul kenn ku julli si fi nga xamee moom mooy grande mosquée bi. ñëpp sàmmonte nañ ak ndigal bu Khalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. On vous propose juste quelques images de la grande mosquée. Actuellement kenn nekk fi ñëpp sàmmonte nañ ak ndigal bu Khalif bi. Voilà, toutes les portes sont fermées. Il n'y a que le daïra Moukhaddamatoul Khidma moo nekk ci biir. La grande mosquée de Touba à l'heure de la prière fii da doon fees dell mais Khalif bi bu ñu joxee ndigal fii tey kenn nekk fi. On vous propose juste quelques images. Il y a juste un léger dispositif sécuritaire mais bariwul sax. On n'a pas encerclé la mosquée. La police est là-bas, seen oto baa ngi ne la mais bon nit ñi seen bopp ñoo toogal seen bopp. waaw nit ñi ñoo toogal seen bopp seen kër yi pour sàmmoon teeg ndigal bi nga xam ne Khalif actuellement porte jumaa yëpp lañ tëj. waa daayira bi ñoo nekk ci biir daayira Moukhaddamatoul Khidma. waaye nag ñaan yooyu nag ginnaaw nangu kii ñi ngi firndewoo ci suñu borom dogal taalibe yi jàpp ci ba lépp lu ñu ci Sëñ Tuubaa ñaan ko ñu koy gis ñu ñu taxaw ñun nag moo ci suñu war a gar ñun taalibe yi loolu nag dafa mel ni moom dëgg bi bu ñu ñaanee suñu borom li mu bëgg ci Tuubaa moom ci jëmmi boppam mënoon na koo ñaan ba noppi rek daal di toog di xaar mu sotti waaye loolu yaakaar na soxla dara ci sa borom te ñàkk cee jaar ci sabab yi ak ñàkk dëgg nii yaakaar naa ne jàng na ci téere yi kon
yoon nag ku jub jëm ci suñu borom sabab li mu tëral ngir lool da nga koy def moom sëriñ bi ñu ñaanee yàlla ba yàlla nagul ba mu ko dugal ba xaalis kenn nekk dëkk bii nii nekk naan dama koy tàmbali sama bopp ndax Touba la fa njëkk a def yëpp dafa njëkk am yëpp moo ko defal bopp ba ci mbedd bi ñu njëkk yi sax nga xam ne mooy tur yi ñu indiwoon ci dëkk bi moom moo ko digal bopp moo sant fii jumaa ji nekk santal bu ñu ko seen feneen fu nit sax seen xabaar ci ndigalam fa mu romb sax des na yoo D'accord, donc c'était juste un point par rapport ak ndigal bi Khalife général des Mourides joxe à 14h et quelques minutes jumaay Touba ñëpp sàmmonte nañ ak ndigal bi nga xamee ne kon Serigne Mountakha joxe nañ ko ñëpp toog nañ julli seen kër juste point boobu rek lañ leen bëggoon defal parce que ñoo ngi fi jamono ji merci beaucoup et à très bientôt.